la Joola ak li fi jot a wàcc ci ay xibaar ñaar fukki at ci ren ñuy fàttali li nga xam ne mooy bateau la Joola yem ak 26 septembre 2002 26 septembre 2022 ñaar fukki at yi mën na sëkk ñuy fàttali bateau la Joola bi nga xam ne ñu ngi ko liggéeyee ci Allemagne Ouest ci atum 1990 ñu tàmbalee di ko dawal fii ci Sénégal diggante Dakar ak Ziguinchor loolu ci atum 1991 la woon. bateau bi nag guddaay bi mi ngi toll ci 76 mètres virgule 50 yaatuwaay toll ci 12 virgule 50 mètres ña cay liggéey nag toll ci ñeent fukki doomu aadama ak ñeent bateau bi tamit diisaay bi toll ci junni tonne ak ñeent fukk ak juróom fukk ak juróomi téeméer ak fanweer ak ñaar 1252 1532 tonnes ña ca mën a nekk ci ay doomi aadama toll ci 550 juróomi téeméer doomi aadama ak juróom fukk bu bëree ba bëri daal ñaar lañ cay doole muy 552 mën na def tamit fukki daamaar diisaayu marchandise bi tamit toll ci 555 wala boog 550 tonnes marchandise boo xam ne mën na koo jël daan daw ci diggante Dakar ak Ziguinchor ñu ko waxee léegi bu dee ci talaata ak alxamis 20h lay départ bu dee alxamis ak dibi 13h lay départ voyage bi nag dina diire fukki waxtu ak ñett ci yoon wi. bateau bi nag mi ngi suux bisub alxamis 26 septembre 2002 ci diggante 22h50 jàpp 23h ci île des Caravanes ca wetu Gambie waral nag junni doomu aadama ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett muy 1863 doomu aadama yi ci faatu buñ sukkandikoo ci li état bi joxe doon tam ñu wax ne daal ñi faatu mat na ñaari junni wala sax ëpp na ko ñi ci xam ne ñoo ci rëcc na ñu nga toll ci 64 personnes ñu leen tuddee rescapé bateau bi nag li waral mu suux daal mën na jàppe ñaari mbir yi ci lax bi ci jiitu rek mooy surcharge maanaam def lu ëpp ndax mi ngi waroon def 550 ca ña ca nekk matoon na ñaari junni donte nag am nañu wax ne daal borom xam-xam yi joxe woon na ndigal ne bateau bi daal wurta daw ñu laat koy dawal loolu daal wax na ñaareel yoon la wala ñaareel cause la boo xam ne ni daal mënoon wax ne moo daaneel bateau bi jamono ji nag bateau bi nga xam ne moom ko wuutal ci 2007 ak léegi mooy bateau bi ñu tuddee Aline Sitoé Diatta 1920 la gën a àdduna faatu 2004 nekkoon jigéen gu jàmbaare foofu ca Ziguinchor kon loolu mooy jaar tuuti rek ci li nga xam ne mooy bateau la Joola nga xam ne tey leen koy fàttali mu def ñaar fukki at ginnaaw loolu.